أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen baal ak baalu àq di ñaan suñu borom mangul ñu suñu koor ci daraja Sëriñ Tuubaa xaadallahu Allahu maxtaarallahu di wéy di indiwaat lenn ci jàngale Sëriñ Tuubaa yi ñu di ko ubbee tey lenn ci waxi sëriñ bi ci xasida yi tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna wax nañ ni Sëriñ Tuubaa xaadallahu Allahu maxtaara lahu nee na ku mokkal midaadi wa aqlaami xaritu bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama la moom ku ko mokkal xasida gi rek xaritu yonent bi la. ñu indi waxi sëriñ bi ci dëddu àdduna. sëriñ bi nee na bu leen ragal dee, ragal leen la leen dee di fekk. ba tey Sëriñ Tuubaa xaadallahu Allahu maxtaara lahu nee na nit ku ne boppam la am ak mbokkam ak alalam ak jëfam. daal di wax ni boppam bii bu tawatee ba xàmmeetul ñam wu neex ak jigéen gu rafet ñàkk na ko, mbokkam a fa sës. mbokkam moomee bu ko taxawoo ca tawat ja ba jébbal ko boroomam ñàkk na ko, alalam a fa sës. alalam joojee buñ fayee ay borom la ca des mbokk ya dond ko ñàkk na ko, jëfam a fa sës. jëfam joojee bu dee lu baax du ca gis lu ko naqari, bu dee ab safaan wala iyaazu billah. ba tey Sëriñ Tuubaa xaadallahu Allahu maxtaara lahu nee na dëddu àdduna ci alquran ñaari araf rekk la, laa gu njëkk gi mooy laa taasaw ala ma faatakum, laa gi ci topp di wala tafraxu bi ma aatikum. loolu bi maanaa li nga am bu ci bég mbégum puukare, li la raw bu ci jàq wala nga ciy tiit. lu ñëw santal yàlla ci zaahir ak ci baatin, loo ñàkk santal te bañ a jàq. loolu mooy li muy wax, li muy leeral ci aaya yooyu. ñu koy tëje waxi sëriñ bi ci tooñ. sëriñ bi nee na nit ku ne war nay moytandiku tooñ, ndax dana waral ñett. dana waral suñu borom du la sopp, wallahu la yuhibbu zalimin. dana tax suñu borom du la jubal, wallahu la yahdi al xawma zalimin. dana tax itam day waral mbugalum suñu borom, inna minal mujrimina muntaqimun. daal di wax ni kuy tooñ du mucc, kuy fay du noppalu. nee na itam war ma ñett la: sa digg ak sa bopp, sa digg ak sa borom, sa digg ak sa mbokkum taalibe. war ma ji dox sa digg ak sa bopp, loo bañ ñu nit lil la ko, bu ko def boo wéetee, bu ko def boo wétli ko. war ma ji dox sa digg ak sa borom, jëfi ndigalam bàyyi ay tereem sant dogalam, ku ko def wàccoo nga ak moom. war ma ji dox sa digg ak doomu aadama yi, bu leen tooñ mukk, te saa soo yëgeen tooñ la nga jéggal leen ngir yàlla. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.